ans ci ban danger le Sénégal daal di nekk tribune yéen kaay moo xëy samp laaj bi yéen kaay bi naan man organisation bu mbootaayu xeet yi ñaabari na yónni ab émissaire fii ci réewum Sénégal ndaw loo xam ni ndaw lu spécial la yéen kaay bi naan man attention de ndaw loolee sa buñ ko mësab yónni ci réew dafa fekk na nag réew ma am nam crise laaj ba mooy tàccu leen ko ban crise la réewum Sénégal am mooy laaj bi tribune naan man en tout cas yónnee nañ fi ndaw Ismaël Ould Cheikh Ahmad la tudd la ngeen war a xam ca ndaw li mi ngi yëral tribune yéen kaay bi dee média bi naan man teex may rey am na ci réew mi di ana ñu ne woon yoon amul ci réew mi Diomaye dikk na def na différence yéen kaay bi dee média bi ne ma kër yi doon tabax ci corniche bi dendele ko géej gi daanaka tefes amatul woon ci Ndakaaru ak li ko wër moom président Diomaye nee na dakk te dakk na turbine naan man boobaak léegi jàmbat am ci réew mi saafara amu ci bagaay ga dey daal dinay jeex président Diomaye dikk na turbine naan man immeuble yi tabax ya dakk na hôtel yi tabax ya dakk na villa de luxe yi tabax ya dakk na dañ doon sax daanaka nii garab saa boo yeewoo ak tabax yu yees yoo xam ne ña ngi ko def ca taatu géej ba daanaka ndox ma di ko felteel loolee président Diomaye nee na dakk ci réew mi te dakk na Pierre Goudiaby Atepa xamle na ni ay fan a ngi nii képp ku doon tabax jox nañ la këyit ne la na dakk moo ne tey yéen kaay bi dee média bi naan man Ousmane Sonko waxoon na ko jàppe woon ay kaf yaa ngi nax sa bopp ndax moom Ousmane Sonko xamle woon na ni bés bu jëlee nguur gi ci kàttanu borom bi lépp lay daal dina rëmeel fi mu ne Diomaye falu rasé wul waaye neen na dak réew mi ko di naan kon président Diomaye Diakhar Faye arrête tout tabax yi ci corniche bi moom président nee na dak le quotidien naan kon moom Pierre Goudiaby Atepa moo ko xamle te nguur gi nag mi ngi soobu ci ëllëg goo xam ni maar day taali ndax nag yabalante ci wàllug yoon diggam ak ñenoon tabax foofee nar na mel ni tulleeg màlle ci réew mi vox populi naan kon képp koo xam ne yaa ngi doon tabax ci taatu géej gi su yoboo say mbokk wutal la mouchoir ndax dakk na moom président dakkal na yépp l'observateur naan kon président bu ñëw de ak sa slogan moom président Abdoulaye Wade il faut travailler toujours travailler beaucoup travailler encore travailler président Macky Sall naan la patrie avant le parti gouvernance sobre et vertueuse moom président Diomaye nag woote jubal ak jubanti yéeni kaay Futurs Médias bi naan maan lum ca mën ci doon ba ñu ko njëkkee it mujjee wuñ ko le point ak ci naan maan déet coow laa ngi xëy barki Dembo Njaay lañ fi tuumaal ay nit ne OFNAC def leen jàpp te coow li mooy OFNAC bari na ci ñoo xam ne ña ngi leen di lim te tudd leen yéen kaay bi naan man OFNAC convoqué wul Mansour Faye te tudd ko te pourtant coow laa ngi mel ni tulleeg man la ci moom benn rapport ca OFNAC mani la visé wu ko daaju ministère bu Aliou Sow bi nga xam ne Cour des comptes nee nañ tudd na ko tontu na moom it Mamadou Faye moom Diop si nag ñu daal di koy tudd en tant que député te loolee dafa mel ni assemblée nationale lañ cay joxoñ baaraam moom ministre bu développement communautaire yéen kaay bi naan man moom it OFNAC visé wu ko benn yoon lii laaj ba mu indi ci réew mi moom moo di jaxasoo ba maar day taali laas naan kon en tout cas ay avocat yu Ousmane Sonko fi mu ne nag bëgg nañ teg président Macky Sall lu diis gan toppee moom Sall ngaari haute trahison maître Ciré Clédor Ly xamle na ni am nay acte yu bëri yoo xam ne def nañ ko te loolee daanaka war askanug réewum Sénégal la professeur Ndiak Fall naan doxalee ko ci réew mi day nar a suu président Macky Sall ci ay acte day nar na compliqué lool bés bi le jour naan kon leneen a ngi moom moo di nag démission yi nga xam ne woote woon nañ ko ci réew mi dañu ne woon képp koo xam ne fal nañ la ab ministre beneen fonction boo mën a am dañ cay tekki sa ndombal tànk yéene kaay bi naan man tekki ndombal tànk gannaaw bi ñu dàqee la sa poste ministre nga toog doo amu xëy lii moo andi tiitaange ba nii ñuy wax yéene kaay bi naan man ministre bi ñu dénk collectivité territoriale jotul génn démission bu bàyyeekoo ci benn ministre 2 minutes pour lire l'essentiel naan man parti Pastef projet bi ne nañ ko yéet gouvernement gi moom parti bi nag mbaa mujjeewul doonub orphelin l'enquête quotidien naan kon waxtu woowu moom bas mi ngi tëb daal sib xal dese ne ko géneenuk tëb ndax jafe-jafe yoo xam ni réew maa ngi ko dëkkee xeex gi ñu war a xeex njëg yu cher yi waaye tam location goo xam ne war nañ ko wàññi daar yéeni kaay bi naan maan la président yëpp jéem muta ndax président Bassirou mën na ko en tout cas ma ngay sàkku ak plan d'urgence moom président Bassirou ngir njëkki mën a wàññeeku daar ci réew mi Sud Quotidien mel ni ku naan man defar Sénégal dana jafe wala ndax Sénégal nag lépp luy ñaawteef dafa mel ni ci réew mi la ñuy dajaloo ngir def ko fi drogue dure ba saa bu ñu xëyee ña ngi cay jàpp faux billet saa bu ñu xëyee ña ngi cay jàpp li tax yéeni kaay bi samp laaj ne Sénégal mbaadu dëkk au risque les fa yéeni kaay naan kon waxtu woowu société civile day ma nga naan président Diomaye baral gaawal ca la nga woote woon ci campagne jëfee ko ci réew mi muy pacte national bu bonne gouvernance démocratique ñu yëkkiwaat suñuy institution defar leen ba mu méngoog jamono waaye defar leen ba bépp sénégalais man caa gis boppam société civile naan woolu nañ président Diomaye ngir dajeeg moom te bu ñu dajeeg moom it lii leen koy laaj démission ci Pastef les patriotes fu mu toll la mu waxoon ne dina def kéem talaay kàttanam ba justice moom ca gël gu yam fu mu ca toll la mu waxoon
waxoon day def ay assises ngir indépendance justice fu mu ca toll Sénat gi ñu ne woon dañ koy def ab CENI fu mu ca toll waaye tam xeex ger gi fu mu ca toll fraude fiscale gi ak protection lanceur d'alerte yi fu mu ca toll 24 heures yéeni kaay naan kon doxalinu président Diomaye Diakhar Faye day boo ko bëggee xam mi ngi soppi Sénégal soppi jikko yi soppi doxalin moom la daal di woote te loolee nag jàpp leen mi ngi moom président dafa woote ab méthode de travail gu yees woote nag efficacité soo xam ne boo joxee résultat ñëpp ni thank you 24 heures naan maan président Diomaye efficacité la woote président Diomaye servir Sénégal boole kook teex may ree la woote président Diomaye wàccee sa bopp ba tolloog askan wala fal la woote moom président Diomaye nekk ci ruq boole kook liggéey la woote discrétion bu ànd ak compétence la woote ci séminaire gouvernemental ba ñu nekkoon xamle na ni askan wi la ñuy xaar ci ñoom rëy na yaakaar gi rëy na lool te ñoo dige woon ab rupture waaye tam soppi Sénégal ci xóotaayam dees na ko dooree nag ci gouvernement goo xam ne la sénégalais xaar ci ñoom dinañ ko matale le soleil yéene kaay naan kon ñeenti dicté la ngi nii président Diomaye def koy ministre am naan leen honneur disponibilité humilité compétence bëgg naa ngeen langoo ko turbine naan man coow li mi ngi ci ñaari manifesté yi nga xam ne am na diggante mars 2021 ak février 2024 te ñu ne dañuy ndàmp victime yi ñoom victime yi di xam le ni ndàmp baax na waaye nag jébbal leen justice ba mu xam kan ak kan moo def ak lan ak lan moo cay sa rôle waaye tam ñi nga xam ne ñoo faat bakkanuk seenu doom loolu la ñu yóotu yéeni kaay bi dee média bi xëy samp laaj ana Amadou Ba ndax am kenn gisatu ko ci seen politique bi ndax nag yëkki koogul ci nërmeelu gi mu amoon 24 mars ak tey ndax nag coow li mooy pattam gii dalalul xeluk ay militant am lan la Amadou di ragal laaj ba mooy lu ndox di ragal géej waaye am looy ragal yéeni kaay bi dee média bi ne moo Amadou Ba mii mbaa mujjul nag faf abandonné ay militant am l'observateur naan kon coow li mi ngi ci tribunaux yi ndekete atte yi lu ne la moom magistrat bi nee na attekat dëgg day bu fagaruwul lambay ñaaw ci moom ndax nag def katug ñaaw teef yi saa bu ñu leen jàppee ba ñu xam tur attekat ba du ñu dëkkee lu dul di ko liggéey lépp nag ci bañ ku leen yóbbu kaso ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm